jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. ونهى عن تجصيص القبر والبناء عليه كما روى مسلم في صحيحه عن جابر رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تجصيص القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه. عن تجصيص القبر وأن يقعد عليه. شف نهى عن الأمرين، عن الغلو وعن التساهل. القعود عليه هذا إهانة للقبر، هذا ما يجوز. كذلك الغلو فيه ورفعه نهى عنه صلى الله عليه وسلم، أمر بالوسط. نعم. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تجصيص القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه. نعم. ونهى عن الكتابة عليها كما روى أبو داود في سننه عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن تجصص القبور وأن يكتب عليها. نعم، الآن يضع اللوحات من الرخام ومكتوب عليها اسمه ووفاته، تاريخ وفاته وترجمته. هذا عصيان للرسول صلى الله عليه وسلم. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله wa sahbihi wa man walaahu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm. tey nag tomb bu am solo lañ leen indil, loo xamante ni sénégalais yi dañ ciy juum wala sax suufiyanke yi diñ mën a général, nga xamante ni ñoom bu ñu amee seen nit ku génn àdduna, moo xam wali yi lañ koy jàppee wala ak lu ñu ko mënti jàppee ñoom ci seen tur yooyu noonu, yu mel ni abdal wala ñu ne kii axtaab la wala ñi kii xutbu la, yu demee noonu dañ koy tabaxal bàmmeel. dañ koy tabaxal bàmmeel ci léeg-léeg ci jàkka yi wala ci jumaa yi wala ci yenn bërëb yi nga xamante ni duñ ko suul fa ñuy suul nit ñi nga xamante dañoo génn àdduna. mi ngoog tomb boobu noonu l'islam bàyyiwu ko, daf ko jàngale. kon nit ki lépp looy mënti def da nga cee war a déglu l'islam. moo tax ñu indi oustaz Moussa Cissé mu am ay leeral yu am solo yoo xamante ni def na ko ci, lu mel ni tabax bàmmeel ak tamit di jullee foo xamante ni dafa am bàmmeel. yooyu yëpp l'islam bàyyiwu ko, leeral na ko. boo leen xoolee dinañ teg benn vidéo boo xamante ni ay nit ñoom ñoo ci nekk, macha allah, yal na yàlla sàmm, di def sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàmmeel. barakallahu fikum. jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé vidéo bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki groupe Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm. mbokk yi, dafa am benn audio bu ñu dikkaloon fan yi passé nii nag, benn mbokk doon sàkku ci oustaz yi kenn mu def ci leeral. si laa jokkoo ak oustaz Moussa gaaral ko mu ne lii jar na def leeral. léegi nag moom la ñu bëgg a ñëw incha allah ngir oustaz Moussa leeral ci def ci ay leeral. audio baa ngi noonu, jazakumullah xayran. alhamdulillah. bu dee laaju mbokk mi buñ ko tënkee rek,
muy wax ne léeg-léeg ci suñu jumaa yi danañ di ci faral di denc ñenn ci nit ñu baax ñi mu demee ci jumaa yi dañ fi faral di gis léeg la ñu fay denc ay nit ñu baax mooy laaj nekkoon ndax kon su boobaa jumaa ji du far soppi koy armel tayit ndax jëmmi ay armel sax dagan nañu jullee fa kon xam naa du ñàkk ne dafa dégg ñi nga xam ne dañoo am gis-gis boobu na ñoo xam ne moom dañuy wax ne bépp jumaa boo xam ne dañ faa denc jëmmi doomu aadama jumaa jooju kenn waru faa jullee am na ñoo am gis-gis boobu ñi ngi wormaal seen gis-gis booba waaye nag ñun bokkuñ ci ñi am gis-gis booba tey jàpp nañ ne jubut waxalaa kulli xaal ndax jumaa buñ fa dencee nit day soppi ko armeel loolu tontu bi ñëpp xam nañ ko na ku nekk xool rek bu duggee jumaa na xool ndax lii jumaa la wala armeel la loolu moom ku am xel ku ne mën na ko àtte maanaam nga dugg ci jumaa ñu lal fa sijaada nga dugg nga xam ne lii jumaa la ngay laaj ndax armeel la loolu moom du ab laaj armeel moom ñëpp xam nañ ko ku dugg ci armeel da nga xam ne lii armeel la ku dugg ci jumaa da nga xam ne lii jumaa la bu fekkee nag yëpp jumaa ju ñu denc doomu aadama rek kon ñu ne armeel la kon day tàmbale ca jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent ba fa lañ ko denc donte nag ba ñu doog a defar jumaa ji nekk foon waaye ginnaaw ba yaatal nañ jumaa ji ba barab ba dugg ci biir kon wax jooju moom am na ñu ko gëm am na ñu koy wax suba ngoon loolu mooy seen gëm-gëm warmaal lañ leen seen gis-gis booba waaye nag jàpp nañu wax jooju moom jubut. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julli ci sunu sang bu tedd ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di nuyu waa daara ji waa daaru sunna di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu comme ni ko sëñ Mouhamed Camara waxee audio bi ñu teg suñu loxo ci la ñu bëgg def tuuti ay leeral incha allah ci kàttanu yàlla ki ciy wax nag dafa mel ni dafay saxal sul nit ci jàkk wala sul ko ci wetu jàkk ak julli ci ay armeel ak julli ci jàkk joo xam ne dafa am ab xabru waaye xam naa balaa ñu ñëw ci loolu dañuy def benn muqaddima benn jiital ngir rek wane ne fitnawu ci ay nit ñu faatu loolu mooy cosaan yi nga xam ne mooy ren yi nga xam ne iblis moo ko fi samp mooy sunna yi nga xam ne iblis moo ko fi indi ngir soppiloo nit ñi diiney yàlla ji diiney tawxiid yóbbu leen ci bokkaale comme ni ko yàlla waxee kaana naasu ummatan waahida fa ba'atha allahu nabiyyiina mubashiriina wa munziriin nit ñi dañoo nekkoon wenn xeet nekkoon ci tawxiid ñu dem ba ñu soppeeku nag yàlla yónni ay yonent ñu ñëw pour waaraate pour tere nit ñi ñu bàyyi bokkaale jaamu yàlla wéetal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ne xadisul qudsi la borom bi tabaraka wa taala di wax ne dama bind samay jaam ñu nekk ñu set wecc waaye seytaane ñëwal leen dal di leen soppiloo seen diine dal di araamal ci ñoom la ma daganaloon dal di leen digal ñu bokkaale yàlla loo xam ne amuñ ci benn lay seytaane moomu nag bokkaale gi nga xam ne ci la tàbbal doom aadama li ci njëkk ci kaw suuf mu ngi ko jaarale ci fitna wu ci ay nit ñu faatu ak ay màggal ay nit ñu faatu ci wàllu bàmmeel ak la ca aju yu mel noonu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma day wax ne diggante yonentu yàlla Nuh alayhi salaatu wasalaam ak yonentu yàlla aadama fukki seekal moo ci dox mu ne ñëpp dañoo nekkoon ci dëgg nekkoon ci tawxiid waaye ay nit ñoo xam ne ca nit ñu wax ne dañ bokkoon ñu nekkoon ay nit ñu baax ba ñu faatoo ci la seytaane ñëw ci seeni mbokk ne leen da ngeen leen di sampal ci seeni bàmmeel ay samp jëf fa seeni nataal samp leen fa Ibnu Jarir at-Tabari moom itam mu ngi nekk ci tafsiram mu ne seytaane dafa ñëw na leen da ngeen leen di nataal ay nataal nga xam ne saa yu ngeen leen xoolee rek seen xol yi gën leen a sopp ngeen gën a namm jaamu yàlla waaye itam ngeen man leen di ñaanal ak yu mel noonu nga xam ne loolu bu ko nit kiy dégg da koy rafetlu
nee na ba ñu ko defee mu bàyyi ba génération bu faatu yeneen génération ñëw mu xamal leen na leen seen maam yi fi nekkoon kat ñii lañ doon jaamu bu ñu soxlawaan taw fii la ñuy ñëw bu ñu amaan soxla am aajo dañuy ñëw ci nataal yooya ak ca bàmmeel yooya. kon foofu li ñu bëgg a wax rek mooy kon loolu cosaan la boo xam ne Iblis ci la samp ay reenam pour bokkaale loo ci nit ñi yoon la itam woo xam ne nag moom moo ko teg moom Iblis muy fitnawu ci ay bàmmeel. looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam teel a yee jullit ñi ci wàllu fitnawu ci bàmmeel yooyu moo tax ci njëlbeenu lislaam sax dafa tere woon siyaare ji bàmmeel ndax boobu mën naa am pas-pas bi nekkagul lu dëgër ba mujj gi la koy door a digle waaye itam nag leeralal leen yoon wi nga xam ne ñi leen jiitu woon ñi nga xam ne mooy yahuud ak nasaraan ci lañ jaaroon ci seen digganteeg bàmmeel ak seen digganteeg seen nit ñu baax ñi ci niñ daan fitnawoo ci ñoom. kon loolu baax na bu baax jullit yi xam ko ba xam ne aw yoon la woo xam ne saa bu ñu ko ubbee rek fa Iblis jaaroon ak ñu njëkk ña fa lay jaar ak ñoom. ñaareel bi mooy bu ñuy wax ci menn masala ci dagan naak xaraam na mu am xëccoo bu ci am dañ ko war a delloo ci alquran ak sunna ndax borom bi tabaraka wa taala loolu la ñu sant fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul su ngeen xëccoo ci dara delloo leen ko ci alquran ak sunna. al imaamu Shawkaani rahimahullah ci téeram boobu tudd sharhu sudur fi tahrimi raf'il qubur ca muqaddima ba dajaa wax ne fa'lam annahu ida waqa'a al-xilaafu bayna al-muslimina fi anna haza shay'a bid'atun aw ghayru bid'a aw makruhun aw ghayru makruh aw muharramun aw ghayru muharram aw ghayru dhalika faqad ittafaqa al-muslimuna salafuhum wa khalafuhum min asri as-sahaba ila asrina hadha wa huwa al-qarn ath-thalith ashara منذ البعثة المحمدية أن الواجب عند الاختلاف في أي أمر من أمور الدين بين الأمة المجتهدين هو الرد إلى كتاب الله سبحانه وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم الناطق بذلك الكتاب العزيز فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول ومعنى الرد إلى الله سبحانه الرد إلى كتابه ومعنى الرد إلى رسوله صلى الله عليه وسلم الرد إلى سنته بعد وفاته وهذا مما لا خلاف فيه بين المسلمين. الإمام الشوكاني mu ne ab wuute bu amee ci diggante jullit ñi ñu naan lii bidaa la wala du bidaa lii dañ ko sib wala sibuñu ko dafa xaraam wala xaraamut ak yeneen yu dul yooyu mu ne jullit ñëpp dañoo dëppoo ca ñu njëkk ñaak ñu mujj ña commencé ko ci saxaaba yi ba ci suñ jamonoom moom la doon wax te nee na moo doon fukkeelu siècle ak ñett ci bi ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ba ci jamono jooju ba ci sax suñ jamono ji itam ñun ñu nekk mooy li nga xam ne yëpp dëppoo nañ ci mooy lan mooy li war ci bu ñu wuuteewee ci menn mbir mu mën a doon ci mbirim diine ji ñu delloo ko ci alquran ak sunna mu ne te loolu alquran moo ko tudd moo ñu nañu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul mu ne delloo ko ci alquran nag delloo ko ci yàlla mooy delloo ko ci téeréem bi delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy delloo ko ci sunnaam gannaaw bu mu faatoo mu ne lii benn jullit wutewu ci mu teg ci mu ne bu fekkee dafa am koo xam ne ab mujtahid la bokk ci mujtahidiin yi di wax naan lii dagan na keneen ki ne lii xaraam na mu ne amul kenn ci ñoom ñaar ku gën a yey sa moroom duñu wax ne diw moo ëpp xam-xam wala diw moo mag wala diw moo fi njëkk mu ne déedéet waaye lan la ñuy def mooy dañuy xool ku nekk lam wax fan la ko delloo bu ko defee ñu delloo ci alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofa la ñuy delloo pour mën a xam wax ji lan moo ci wér kon loolu itam dana baax bu baax ñu xam ko ne kon bu ñuy delloo am masala foofa lañ koy delloo. hada aynul xikma mu ne loolu nag moom mooy dëgg-dëgg xikma comme ci waxu Ibnul Qayyim bi mën na see jàngatee ay mbir. balaa ñuy ñëw nag ci julli ci ay xabru wala julli ci jàkka ju xabru nekk ci biir dañuy njëkk a wax atteeb sharia ci jëmmi tabax bàmmeel ak atteeb sharia ci jël bàmmeel di ko dugal ci jàkk loolu la ñuy njëkk a wax atteem ba pare door a ñëw ci julli ci bu dee tabax bàmmeel sharia daf ko xaraamal
al imam muslim nettali na xadis boo xam ne jaabir ibnu abdillah radiallahu anhuma moo ko nettali mu ne naha rasulullahi salallahu alayhi wa alihi wa sallam an yujassasa al qabru wa an yuqaada alayhi wa an yubna alayhi mu ne yonent bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam tere na ñu laso ab bàmmeel pentir ko ak ñu toog ci ak ñu tabax ko ci beneen xadis jaabir ba tey mu ne naha nabiyu salallahu alayhi wa alihi wa sallam an tujassasa al quburu wa an yuktaba alayha wa an yubna alayha wa an tuutaa xadis boobu imaamu tirmisi solo na ko bim ko solo mu ne xadisun xasanun saxiix al imam albani mu ne saxiix jaabir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñuy laso ay bàmmeel di ko peinture ak di ca bind ak di ko tabax ak di ko joggi ci beneen xadis boo xam ne ba tey jaabir moo ko nettali muslim solo ko mu ne naha an taqsiisil xubuur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñuy laso ay bàmmeel beneen xadis boo xam ne imaam ahmad solo na ko wala ab asar abu burda mu ne abu musa al ashari bi ko dee teewalee dafa dénkaane ne su ngeen yóbboo sama néew na ngeen gaaw dox bu gaaw te bu leen ma toppal loo xam ne dafa am xalu safara maanaam ay cuuraay yooyu bu leen ko boole ci sama rob buñ may rob bu kenn taal cuuraay yu mel noonu mu ne itam sama biir laxdu bi ci bàmmeel bi digganteem ak suuf bu leen ci teg dara teg leen ma nekk direct ci suuf ngeen bañ a teg dara door may teg ci kaw loolu waaye da ngeen may teg sama digganteeg suuf bu leen ci teg dara teg leen ma ci suuf direct mu ne itam bu leen tabax sama bàmmeel ñu ne ko waaw ndax yi ngay wax da nga koo dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaw ak yeneen i hadisu abi Saïd al-Xudri mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñu tabax bàmmeel toog ca ak di ca julli hadis boobu Abu Ya'la solo na ko ci musnadam al-Haythami nee na rijaaluhu siqaat Cheikh Albani neen isnaaduhu saxiix beneen bi mooy hadisu Abil Hiyaaj al Asadi mu ne Ali radiyallahu anhu daf ma ne ma ndax duma la yónni li ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon te mooy bul bàyyi ab estati ab nataal loolu da nga koo effacé waaye itam bul bàyyi benn xabru bu ñu yëgati loolu dañ koy yamale kon dalil yi nga xam ne dafay tegtale ne tabax ak bàmmeel ak yëgati ko dafa xaraam bari na yooyu rek dañuy doyloo yooyu yooyu moo tax al imaamu Shawkaani rahimahullah ci téeréem boobu ma doon wax day wax ne mboolem borom xam-xam yi nee na mboolem borom xam-xam yi wala mboolem nit ñi sax la wax i'lam annahu qad ittafaqa annaasu saabiquhum wa laahiquhum wa awaluhum wa axiruhum min ladun sahabati radiyallahu anhum ila hadha al waqt anna raf'a al quburi wal binaa alayha bid'atun min al bid'i allati sabata an-nahyu anha wastadda wa'idu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li fa'iliha mu ne xamal ne nit ñi dëppoo nañ ñu njëkk ñaak ñu mujj ña commencé ko ci saxaaba yi ba ci waxtu wi dëppoo nañ ci ne yëkkati ay bàmmeel ak tabax ko bidaa la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko waaye tëkku na ci tëkku yu tar mu ne te loolu kenn ci jullit ñi wute wuñ ci mu ne xanaa lu ku ñuy wax imam Yahya ibnu Hamza te nee na waxam jooju moom la wax ne moom aayul nit ki def ci bàmmeelam xubba ak yu mel noonu ci bàmmeelu nit ñu baax ñi mu ne loolu de moom moo ko wax waaye keneen kurul ma waxu ko kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li mu wax mooy tabax bàmmeel dañ ko tere moo tax al imaamul Alusi daf ne masaayiqul madaahibil arbaa sëriñu madahibul arbaa yëpp ak seen fuqahaaw yi dañoo dogu ci ne dañoo war a màbbu xubaab yi nga xam ne moom la ñuy def ci bàmmeel yi muy xubba yi nga xam ne moom lañ tabax bàmmeel yi mu wër ko mu ne ñoom ñëpp dañ cee dëppoo ak ñeneen kon defe naa ne loolu leer na boo ñëwee ci ñaareel bi mooy jàppee bàmmeel bi jàkk muy itixaasil xubur masajid mooy jàppee bàmmeel yi jàkk te moo xam dañoo julli jublu ca bàmmeel ba wala
dañoo tabax bàmmeel jàkk ca kaw bàmmeel ba wala dañoo jël bàmmeel ba dugal ko ci biir jàkk bu mu ci yii yëpp dafay dugg ci biir jàppee bàmmeel jàkk loola itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo tere waaye bal yemu ci dafa rëbb sax ku koy def nga xam ne kon kabira la minal kabair bàkkaar bu mag la ci bàkkaar yu mag yi ndax ni ko borom xam-xam yi di xamlee bépp bàkkaar boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa rëbb sharia dafa rëbb ku koy def ak wax ne merum yàlla nekk na ci ñoom ak yu mel noonu loolu day wane ne bàkkaar booba bàkkaar bu mag la kon jàppee bàmmeel jàkk loola ci bàkkaar yu mag yi la bokk na rek ci xadis yi njàngoon sànq yoo xam ne dañuy wane ne bàmmeel de su ko jàppee jàkk loolu am na xadis yoo xam ne juñu nañ ko ci njàngoon sànq waaye am na yeneen xadis ba tey sunu yaa Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci feebaram bi nga xam ne jógut ca ci la faatu daf ne laana allahu alyahuda wa nasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajida mu ne yal na yàlla rëbb yahud yi ak nasaraan yi ñoom de jël nañ seen bàmmeel yonent yi def ko ay jàkk sunu yaa Aysa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu taxul woon ak wax ji konoon bàmmeelam dañ ko doon feeñal konoon duñ ko def foo xam ne fu nëbbutu la mais konoon dañ koy feeñal mu ne fàng waaye saxaaba yi ragal ñu jàppee bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkk ak di fa def loo xam ne dañ moom lañ war a def ci jàkk moo tax ñu far ko nëbbu suloon ko ne sunu yaa Aysa ci beneen xadis muy xadisu Abi Hurayra mu ne qaatala allahu alyahuda ittaxadu qubura anbiyaihim masajid nee na yal na yàlla rëbb yahuud yi ñoom de jàppee nañ seen bàmmeel yonent yi def ko jàkk xadis boobu muttafaqun alayhi la ci beneen xadis sunu yaa Aïcha radiyallahu anha mu ne ummu Habiba ak ummu Salama dañoo tudd ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn église boo xam ne gisoon nañ ko ci Habasha mooy bañu fa gàddaayee dem fa ñu ne église bi nag dafa am ay nataal bi ñu waxee ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna ulaika ida kaana fihim ar-rajulu salih fa maata banaw ala qabrihi masjidan wa sawaru tilka suwar ulaika shirarul xalqi inda allahi yawma alqiyama yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñooñ de ay nit lañ ñoo xam ne su nit ku baax ci ñoom faatoo dañuy tabax ca bàmmeel ba jàkk def ci ay nataal mooy nataal yooyu ngeen gis mu ne ñooñ ñoo yées ci mbindeef yi fa yàlla ñooñ ñoo yées ci mbindeef yi fa yàlla kon ak yeneen i ahadis yu bokk da yooyu ci hadis boo xam ne day wax naan istada ghadabullahi ala qawmin ittaxadu qubura anbiyaihim masajid merum yàlla tar na ci ñoo xam ne dañuy jël seen bàmmeel yonent yi di ko def ay jàkk ak yeneen ahadis yu bëri yoo xam ne ci bunt bi da ciy wax hadis Jundub ibnu Abdillah al-Bajali ak yeneen i ahadis hadisu Abi Ubayda ibnu al-Jarrah ak ñeneen kon dañuy bañ a guddal moo tax ñu doyloo rek xadis yooyu kon yooyu yëpp di wane ne kon jël jàkk jàppee ko bàmmeel wala jël bàmmeel jàppee ko jàkk loolu kabira la minal kabair bàkkaar bu mag la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa rëbb ko koy def moo tax Cheikh Albani rahimahullah ci Tahzir Sajid ginnaaw bu mu tuddee yenn ci ay xadis yi nga xam ne dafay tere ñu jàppee ay bàmmeel jàkk daf ne inna kulla man yata'ammalu fi tilka al ahadith al karima yadharu lahu bi suratin la shakka fiha anna al ittixaada al madkura xaraamun bal kabiratun min al kabair li anna laana al waarida fiha wa wasfa al muxaalifina bi annahum shiraaru al xalqi inda allahi tabaraka wa taala la yumkinu an yakunu fi xaqi man yartakibu ma laysa kabira mu ne képp ku seetantal xadis yi dana leer ci moom naññi ne jàppee ay bàmmeel jàkk te ñu tudd ko ci xadis yi lu xaraam la waaye bàkkaar bu mag la ci bàkkaar yu mag yi ndax nag rëbb gi nga xam ne moo ci rot ñu melal itam ñay def loolu ñoom ñooy ñi yées ci mbindeef yi ci yàlla mu ne loolu moom du mën a nekk mukk ci koo xam ne deful bàkkaar bu mag kon loolu ci boppam day wane ne kon ñooñu lañ def bàkkaar bu mag la kon loolu moom mooy àttey tabax bàmmeel ak def ko jàkk kon jël bàmmeel def ko jàkk moo xam dañuy julli ca bàmmeel ya moo xam dañoo jël bàmmeel dugal ko ci biir jàkk wala boog ñu jël jàkk tabax ko ci kaw bàmmeel bu mu ci yooyu yëpp dafay nekk lu xaraam même boo ñëwee ci madahib yi madahibul arbaa ñoom ñëpp dañoo ànd ci loolu ñoom ñëpp ci loolu lañu ànd boo ñëwee ci mazhabu alxanafiya muy mazhabu abi xanifa muhammad ibnul hasan day wax ne laa nara an yuzaada ala ma xaraja min al qabri wa nakarahu an yujassasa aw yatiina
aw yuj'ala indahu masjid nee na ñun de gisuñu ne dañoo war a dolli ci li nga xam ne génn na ci bàmmeel bi xam nga ab bàmmeel ci sharia suuf sañ cay def sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu mu romb sibre kon waruñ ko yëgati sax suuf sa ba ca kaw a kaw a kaw mu ne loola waruñ koo maanaam suuf si nga xam ne moom lañ génne woon ci biir bàmmeel bi nee na waruñ ciy dolliwaat ci suuf rek lañ war a yem ñu bañ a jëlaat beneen suuf di ci dolli moom mazhabu Abi Hanifa Abul Hasan loolu la wax mu ne itam dañoo sib ñu laso bàmmeel ak di ko tabax ak di fa def jàkk foofu nag jar naa leeral benn leeral mooy lu bëri ci waa salaf comme ni ko Cheikh Islam Taymiyya di nettalee bu ñu itlaaqaan baatu karaaha ñoom fekk tahrim lañ ci namm lu bëri si ñoom danañu wax sib te fekk ñoom booba xaraam lañ ci namm ndax yàlla subhanahu wa taala sax ci alquran wax na karaaha te fekk booba xaraam la ci namm waaw wa karaha ilaykumul kufra te xam ne loolu nekkul ak ci benn mais lañ ci namm mooy xaraam kon lu bëri si ñoom buñ daan wax sib fekk xaraam lañ ci namm beneen bi mooy même ata buñ ci namul woon xaraam sax dañuy xool dalil yi nga xam ne moom lañ tegtaloon ndax dalil yooyu xaraam lay wane wala déet te defe naa ne ku xool dalil yi ñu wax xam ne xaraam la waaye bal comme ni ko Cheikh Albani waxee kabira la minal kabair kon loolu mooy mazhabu Abi Hanifa ak ñeneen ñoo xam ne ba tey wax nañ ko Zaylai ci moom itam dafay wax ne wa yasnamul qabru wala yurfaa wala yujassas nee na bàmmeel dañ koy yemale waaye duñ ko yëgati waaye duñ ko pentir mu ne ngir li nga xam ne imaamul Buxaari solo na ko ne gis na Sufyaan at-Tammaar mu ne gis na xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu dal di koy yemale bazaalika Abu Yusuf bokk ci kàngamu mazhabi Abi Hanifa moom itam mu ne sib nañu ñuy tabax bàmmeel ak ñeneen ñu dul ñooñu boo ñëwee ci mazhabu Malik ci al-Mudawwana Malik ci boppam mu ne akrahu tajsiis al-qubuuri wal binaa alayha wa hadhihi al-hijaara allati yubna alayha mu ne man de sib naa tabax laso ab xabru ay bàmmeel pentir ko ak di ko tabax ak sax xeer yi nga xam ne moom lañ koy tabaxee loolu la imaam Malik wax ci al-Mudawwana ba tey Sahnun mu ne fa haadihi al aathaar wala fa haadihi aathaarun fi taswiyatiha fa kayfa bi man yuridu an yubna alayha nee na aathaar yi de dafay wax ci ne bàmmeel dañ koo war a yemale waruñ koy suuf si sax waruñ koy jal ba mu kawe waaye dañ koo war a yemale nga xam ne bu mu romb sebre mu ne bu fekkee ne aathaar yi ci loolu lay wax kon fa kayfa kon ku ko bëgg a tabax al imaamul Qurtubi bokk ci mazhabu Malik ba tey mu ne fattixaadul masajidi ala al quburi wa salaatu fiha wal binaau alayha ila gayri dalika mimma tadamanathu sunna min an nahyi anhu mamnuun la yajuz nee na jël ay bàmmeel def ko jàkk ak di ca julli ak di ko tabax ak yeneen yurul yooyu nga xam ne sunna daf koo tere loolu yëpp dañ koo tere daganul mu waxaat ba tey moom al-Qurtubi mu ne qaala ulamauna sunu borom xam-xam yi ne nañu borom xam-xam yi maliki yi yaxrumu ala al muslimina an yattaxidu qubura al anbiyaai wal ulamai masajid mu ne sunu borom xam-xam yi ne nañu araam na ci jullit ñi ñuy jàppee bàmmeeli yonent yi ak borom xam-xam yi def ko ay jàkk kadaalika boo demee ci ash-Shafi'iyya al imaamu Nawawi mu ne nusuusu Shafi'i ak ay gaayam yëpp dëppoo nañ ci ne dañoo sib ñu tabax bàmmeel ci jàkk moo xam néew ba ku baax la wala ku siiw ci mbaax la wala ku siiwul ci mbaax mu ne Shafi'i nee na ak ay gaayam sib nañu julli jëmee ci bàmmeel moo xam néew ba ku baax la wala ku baaxul boo ñëwee dem ci masabu al-Hanabila muy masabu imam Ahmad ibn Hanbal ñoom itam ba tey lu mel noonu lañu wax kon loolu ñoom ñëpp dañ caa dëppoo kon defe naa ne yooyu ci ay tegtal doy na donte la am na yeneen ci di wane ne tabax ab bàmmeel ak jàppee ko jàkk moom dafa xaraam kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci ay xadis mu leer naññi waaye borom xam-xam yi ñoom ñëpp ñu ànd ci ne tabax bàmmeel dañ koy tere jàppee ko jàkk moom itam dañ koy tere bal loolu ci boppam daa bokk ci doxalinu yahuud yi ak nasaraan yi loolu ci seen bopp ñoom seen doxalin la ñoom ñoo fitnawu ci ay bàmmeel ak di ca tabax ay jaamukaay yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee
moo tax borom sulamul wusul waxoon na ne wa man ala al qabri sirajan aw qada aw ibtana ala darihi masjida fa innahu mujaddidun jihaara li sunanil yahudi wa nasara mu ne képp koo xam ne dafay jël ay bàmmeel di ci taal ay làmp wala mu cay tabax jàkk kooku mu ngay yeesal yoonu yahudi ak nasaraan yi kooku mu ngay yeesal yoonu yahudi ak nasaraan yi kon loolu mooy àttee tabax bàmmeel ak tabax jàkk ci wala jàppee jàkk bàmmeel te jàppee jàkk bàmmeel comme ni ko al imaamu Sanaani ci subulu salaam di waxee nee na moo xam julli ca bàmmeel ya wala jël bàmmeel dugal ko ci biir jàkk wala julli jëm ci ay bàmmeel wala tabax jàkk ci kaw bàmmeel yooyu yëpp day dugg ci jàppee bàmmeel jàkk léegi nag ñu ñëw ci julli ci ay bàmmeel kon lan mooy àtteem te ci dalil yi ñu jàng nii rek comme ni ko Cheikh Albani rahimahullah di waxee ci Tahziru Sajid nee na tere gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ñu tabax jàkk ci kaw bàmmeel wala ñu jàppee bàmmeel jàkk nee na tere googu rek mooy tere nekkoon day tere ñu julli fa ndax jàkk buñ koy tabax julli mooy la ca jiitu waaw buñ ne jàkk moom julli la nit ñi di njëkk a xalaat léegi nag bu fekkee ne jàkk li tax ñu koy tabax jullee ca jiitu nga xam ne raaya bi mooy julli kon ñu ne la fii bu fi tabax jàkk loolu moom kon day war a ne kon bu fa julli loolu rek dafa doyeen ci war a ne kon julli ci ay bàmmeel moom dañ koy tere waaye dafa am ay yeneen addil la yoo xam ne dafay ñëw di ko gën a dëkkëral di wane ne dañuy tere julli ci ay bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadiisu abi mas'ud al-Ghanawi radiyallahu anhu daf ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne laa tusallu ilal qubuuri wala tajlisu alayha bu leen di julli jubli ci bàmmeel yi wala ngeen cay toog ci beneen riwaaye mu ne laa tajlisu alal qubuuri wala tusallu ilayha bu leen toog ci bàmmeel bu leen julli jublu ca al imaamu Nawawi rahimahullah mu ne fiihi tasrihun bi nahyi ani solaati ilal qabri mu ne lii de tere gu leer naññ la ci di tere julli jëm ci ab bàmmeel ci hadis Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tusallu ila qabrin wala tusallu ala qabrin bu leen julli jublu ab bàmmeel wala ngeen di julli ci kaw bàmmeel hadisu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al ardu kulluha masjidun illa al maqbara wal hammam nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suuf si lépp jàkka la ba mu des bàmmeel yi ak duus toilette xadis boobu moom dafa leer naññi kon wane ne kon bàmmeel du julleekaay nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suuf si lépp jàkka la ba mu des bàmmeel ak toilette te defe naa ne kenn du fa nekk naan toilette moom sib nañ ko fa julleeg yooyu kon loolu dafay leer naññi di wane ne kon bàmmeel dañuy tere ko fa julli ci xadis boobu ak yeneen yu ko jiitu beneen bi mooy xadis Abdullah ibnu Umar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ij'alu fi buyutikum min salaatikum wala tattaxiduha qubura nee na seen kër dee leen fa julli te bu leen ko def ay bàmmeel seen kër dee leen fa julli te bu leen ko def ay bàmmeel ci beneen riwaaye mu ne sallu fi buyutikum wala tattaxiduha qubura julli leen ci seeni kër yi te bu leen ko def bàmmeel alxaafis ibn Hajar mu ne nga xam ne imaamul Buxaari ci saxiixam dafa tuddee bunt boo xam ne mooy sib gu ñu sib di julli ci ay bàmmeel alxaafis ibn Hajar mu ne xadis yi de ci la ñu istinbaatoo ci ne kon annal qubura laysat bi mahalin lil ibada fa takunu salaatu fiha makruha mu ne kon loolu day wane ne bàmmeel du palaasu jaamukaay yàlla moo tax dañu sib nit ki di fa julli Ibnul Munzir mu ne loolu li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñuy wax ngir xadisu Abi Saïd boobu nga xam ne moom la ñu tuddoon sànq mu ne suuf lépp jàkkala ba mu des bàmmeel ak duus ba mu des bàmmeel ak wanag kon loolu ci koy tegtale la bokk ba tey am na yeneen tegtal xadisu Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tattaxidu qabri iidan wala taj'alu buyutakum qubura wa haythu ma kuntum fa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni mu ne bu leen jàppee sama bàmmeel eet
ngeen jàppee ko feet bu leen def seeni kër itam ay bàmmeel de leen fa julli mu ne fu ngeen mën a nekk nag julli leen ci man bu ngeen jullee ci man dana yegg ci man kon boobu itam ba tey day wane ne kon kër dañ fay julli waaye duñ ko def bàmmeel kon loolu day wane ne kon bàmmeel du julleekaay bàmmeel du julleekaay bokk na ci lii tegtale ne dañuy tere julli ci ay bàmmeel li nga xam ne Saïd ibnu Mansour soloo na ko ci sunanam mu ne Suhayl ibnu abi Suhayl nee na Xasan ibnu Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu daf koo gis mu jege xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko lan moo tax ma gis la nga jege xabru bi nii mu ne ko dama doon nuyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mu ne ko boo duggati ci jàkk ji nuyu ko dal di ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen jàppee sama bàmmeel bi ayet bu leen jàppee seen kër yi ay bàmmeel yal na yàlla rëbbu yahuud ak nasaraan yi ñoom de jël nañ seen bàmmeelu yonent yi daf ko jàkk mu ne julli leen ci man nag yéen ndax fu ngeen mën a toll bu ngeen jullee ci man dinaa ci jot nee na mu dal dina ko yow ak ki nekk Andalus yéen a ci yem dal dina ko yow mi nekk Madina nii Xasan ibnu Ali moo wax waa ji loolu ne ko yow mi nekk Madina ak ka nekk Andalus ñoo yem ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo mën a nekk nekkal Arabie Saoudite nekkal Amérique nekkal Siin nekkal Inde nekkal Sénégal nekkal Afrique boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana yegg ci moom moo tax li benn borom xam-xam di wax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jarul dugg avion rawatina nag ñoo xam ne moom dañuy dugg avion di dem feneen ne bàmmeel yooyu la ñuy siyaare ji kon julli ci ay bàmmeel xadis yooyu yëpp dafay wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere bokk na ci ba tey li koy wane mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam ji ci Madina foofa ay bàmmeelu yéefar ñoo fa nekkoon waaye avant muy tabax jàkk ji dañoo sulli ya nekkoon foofu yëpp dindi ko ba mu set wecc mu fay door a tabax jàkk bokk na ba tey ci liy tegtal xaraam gi mooy jëfu saxaaba yi Anas ibnu Malik nee na benn bis damay julli ci kanamu benn bàmmeel te yëgu moo ne bàmmeel dafa nekk nee na Omar dal di may woo ne ma alqabru foofu bàmmeel la de foofu bàmmeel la de nee na ma njort ne daf ne weer la alqamar nee na am ñu den ak man ne ma daf ne bàmmeel la rek nee na ma sori ko Saabitul Bunaani comme ni ñëwee ci riwaaya Abdurazaq mu ne Anas daf ma daan jàpp ci sama loxo bi mu ne waaye su bëggaan a julli dafay sori ay bàmmeel yi kon loolu di wane ne kon saxaaba yi ñoom loolu dañ ko doon bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax moo tax li ëpp ci ñoom liñ nett li ci ñoom mooy wane ne julli ci ay armeel dañ koy tere kon loolu defe naa ne ay tegtal yu leer la yoo xam ne bàyyee ko ne ci saxaaba yi bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam ci wane ne julli ci ay armeel moom lu ñu tere la moo tax Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah day wax ne yàlla subhanahu wa taala yoonalut armeel pour mu nekk jaamukaay yàlla fi mu yoonal ñu fay def jaamukaay yàlla yi mooy jàkke ya waaye yoonalul ay armeel wala bàmmeelu benn yonentu pour ñu fay def ay jaamukaay yàlla bokk na ci liy tegtal ne julli ci ay armeel dafa araam mooy niroog yahuud ak nasaraan yi la niroog yahuud ak nasaraan yi te képp ko niroo ak yahuud ak nasaraan yi yonent bi sax dafa ne ku leen niru lu ci ñoom nga bokk te ku leen niru lu ci ñoom nga bokk waxaat ne di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon comme ni chibri di toppee chibri comme ni ziran di toppee ci ziran ba bu ñu duggoon ci paxu mbëtt ngeen dugg ci ñu ne ko ndax yahuud ak nasaraan yi ngay wax mu ne ñeen laay wax ñu dul ñoom kon ñoom ñoo am aadawu jël ay bàmmeel di ko def ci seen jaamukaay yàlla yi ak di fa def ay jaamu yàlla moo tax Cheikh Albani rahimahullah ci Tahzir Sajid day wax ne jàng naa benn wax boo xam ne mu ngi nekkoon ci benn majalatul Muxtaar nee na ci unwaan boo xam ne dañoo defoon Vatican al madinatul qadima al muqaddasa muy dëkk bu yàgg bu ñu sellal bi mu ne nga xam ne ki bindoon unwaan boobu mu tudd Ronald Carlos Beatty defe naa la tudd mu ne dafay melal benn église ci dëkk boobu di wane église bi ak ni mu yàggaayee mu ne église bi am na lu mat fukki siècle ak ñeent wala ëpp na ko sax mu ne waaye église boobu ñu ngi ko tabax ci kaw benn xabru kon loolu di gën a dëgg rek li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne iza maata fihim rajulu saalih aw
abdu salih banaw ala qabrihi masjida kon loolu di wane ne kon loolu nekk na loo xam ne lu xaraam la. boo ñëwee ba tey ci waxu borom xam-xam yi ñoom itam ñi ëpp ci ñoom dañoo tere julli ci ay armeel. ki doon wax nag daa mel ni ci biir wax ji moom daf ne ñi ëpp ci borom xam-xam yi nangu nañ ko déedéet daa mel ni dafa am ñaari mbir yum jaawale mooy tere nañ ko ak ndax bu julli woon ba pare nag jullim dina wér maanaam borom xam-xam yi li ëpp ci ñoom dañoo tere julli ci ay armeel waaye nag même atta ñu ko tere am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo gis ne bu ci julli woon jullim dina wér te defe naa ne ni ko usul yoon yi di waxee laata la zuma bayna sixati wal qabul diggante sixa ak qabul moom ñaar yooyu nekkul benn lañ kon jaamu yàlla gi mën nañoo wax ne wér na loolu moom mën nañ ko wax ndax bu ñu waxee ak jaamu yàlla wér na ci sharia mooy jaamu yàlla goo xam ne boo paree kenn du la wax ne da ngay fay loolu ñu tuddee jaamu yàlla gu wér waaye nag teewul la nga def baaxut am nag ñu dem ba yegg ci ne itam julli ga sax du wér day yàqu lu mel ne alxanaabila kon li ëpp ci borom xam-xam yi seen wax mooy dañoo tere julli ci ay bàmmeel al imaamu Shafii mu ne Malik nettali nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rëbb na yahuud ak nasaraan ndax dañoo jàppee seen bàmmeel yonent yi jàkk te itam ñaari diina buñ des ci jaziratul arab moom imaamu Shafii mu teg ci mu ne man kon dama sibli ngir sunna bi ak asaar yi dafa sib loolu imaam Ahmad ba tey Aboubacar al asram mu ne dégg na Abu Abdullah muy Ahmad ñu laaj ko julli ci ay armeel nee na fa kariha solaata fil maqbara mu dal di sib julli ci ay bàmmeel fa xiloo al masjidu yakunu fihi al xubur ay yusalla fihi fa kariha zalik ñu ne ko waaw ndax jàkk joo xam ne dafa am bàmmeel ci biir ndax dana ci julli mu dal di koy sib te wax naa ne la lu bari ci salaf bu ñu tuddaan karaaha ñoom xaraam lañ ci namu kon loolu leer na nee na ñu dal di koy wax na ko bu fekkee ne moom imam ahmad ñu dal di koy wax na ko bu fekkee ne waa ji digganteem ak bàmmeel bi dafa am xaajis dafa am baras bu ci nekk ba tey mu ne sib na ñu julli ca farata waaye bu dee jullig néew la moom mën nañ ko koy yolomal dal di tudd xadiisu abi masa al-Ghanawi bi ñu jàngoon sànq yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu leen julli jëmee ci ab bàmmeel Abu Hanifa ak al Awzaa'i ak Ash-Shafi'i ak seeni gaay ba tey Ibnu Abdul Bari ci Tamhid nee na ñoom itam dañoo sib julli ci ay bàmmeel kon jumhurul ulama ñëpp dañoo sib julli ci ay armeel kon li aju wax ji doon wax di wane ne ñi gën a bëri dañu julli ci ay armeel dana baax déedéet ñu bëri ci ñoom dañoo sib julli ci ay armeel te itam dañoo wax ne dañ koo tere parce que dalil yi ko tere dafa leer naa ñi léegi nag mu des ñoom ndax ku ci julli jullim dana wéram dóot loolu moom beneen mbir la Ibnu Xudaama ba tey ci Al-Mughni bokk na ci ñu wane ne julli ci ay armeel dafa nekk loo xam ne lu ñu tere la lu ñu sib la kon loolu yëpp day wane ne kon loolu lu ñu tere la léeg-léeg nag ñi nga xam ne nangu nañ ko lu mel ne almalikiya ñoom nee na ñu mën naa nekk bu fekkee ne bàmmeel ba amul sobe te defe naa ki doon wax sax moom lu bëri lim andi bi mu waxee ne li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñuy wax ànd ak ne bi may wax almalikiya rek la indi seen wax waaye boo seetloo ñoom li ñuy taalil lu bëri ci di wax ne mooy bu fekkee ne amul sobe mooy bàmmeel ba wala armeel ya bu fekkee amul sobe ak suuf saak yooyu taalil boobu maanaam xel boobu sabab boobu ñu teg nekkul sababu dëgër ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis yi mu tere daf ne yahuudi ittaxazu qubura anbiyaihim te ñun ñëpp nangu nañ yonent yi seen niw du sobe même atta niwub jullit sax li gën a wér mooy du sobe waaye yonent yi moom ñun ñëpp nangu nañ seen niw du sobe waaw léegi kon bu fekkee yonent yi seen bopp la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñay jël bàmmeel yonent yi di ko def jàkk yàlla rëbb na leen kon loolu danañ gën a xam ne kon àll ba romb na rek jàppee mbir ma sobe waaye àll ba kay lan la mooy dafay nekk comme li borom xam bëri di tudd dafay nekk loo xam ne dañuy niroolu yahuudi ak nasaraani waaye itam dañuy baare buntu bokkaale ndax bokkaale ci kaw suuf ci buntu bu mel nii la jaar comme niñ ko leerale woon ci muqaddima ba amma bu fekkee nag jàkk joo xam ne dafa am bàmmeel nga xam ne dafa am xabru ci biir jàkk ja
loolu borom xam-xam yi dañ ci teqantal ñaar mooy ndax bàmmeel ba dafa nekk ci biir jàkka ja fa nit ñuy jullee wala dafa nekk ci biti am miir bu dox digganteem ak fi nit ñuy jullee. bu dee bàmmeel ba dafa nekk ci biti am miir bu dox digganteem ak fi nit ñuy jullee boobaa jëmmi tabax yóbbu bàmmeel foofa ak tabax koog yooyu loolu moom dafa xaraam waxoon nañ àtteem waaye nag fi nit ñuy jullee nga xam ne biir jàkk ji amul bàmmeel boobaa loola du tey julli gi wér lu bari ci borom xam-xam yi loolu la ñuy wax. amma bu dee bàmmeel bi dafa nekk ci biir jàkk ji nag nga xam ne ci ruumu jàkk ji la nekk fi nit ñuy jullee te dégg naa ki doon wax sax mu ne moom gisagul loolu waaye lu mel noonu am na jàkk yoo xam ne dañoo jël bàmmeel bi dugal ko ca biir jàkk ja fa nit ñuy jullee bu fekkee lu mel noonu la loolu dafa xaraam boobaa du dagan nit ki di jullee ci jàkk ju mel noonu na ko fa romb bal am na ci borom xam yoo xam ne sax dañoo jàpp ne bu fa jullee jullim du wér day yàqu mel ni Ibnu Taymiyya loolu la wax Suyuti ci téeréem boobu de al amru bi ittibaa wa nahyu anil ibtidaa moom itam taxal na waxu Seexul Islam boobu kazalika Ibnul Qayyim ak ñeneen ñoom itam lu mel noonu lañ wax ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere lu mel noonu kon julli ci jàkk joo xam ne dafa am xabru kon loolu mooy wax ji bu fekkee ne daal xabru ba ci biir jàkk ji la nekk moom boobaa du dagan kenn jullee fa léegi nag mu am benn mbir moo xam ne des na mooy jàkk Yonent bi alayhi salaatu wa salaam te ki doon wax laal na ko xam naa foofu la ñuy jeexalee mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi ñu doon wax yëpp moom moo ko wax tere tabax jàkk ci kaw bàmmeel wala jàppee bàmmeel jàkk comme moom moo ko wax mu leer naa ñi moom Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi mu faatoo itam kenn tabaxul bàmmeelam ci jàkk bi mu faatoo saxaaba yi dañ koo sul ci néeg suñu yaa Aïcha ci hadis suñu yaa Aïcha biñ jàngoon wax na ne li tax ñu nëbbu bàmmeel bi mooy bañ koy feeñal ngir ragal nit ñi def ko jàkk kon loolu lañ doon ragal moo tax ñu nëbbu ko sul ko ci néeg suñu yaa Aïcha bañ koy feeñal jàkk ji Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu yokku na ko waaye mosu koo yokkee ci côté bàmmeel bi dugalul ko ci Usmaan ibn Affaan yokku na ko mosu koo yokkee ci côté bàmmeel bi dugalul ko ca dem nañ ba ci jamonoy Walid ibn Abdul Malik moom mu gis ne dafa war a yokku jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daf ciy dugalaale kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci jamono boobu lañ cay door a dugal bàmmeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir jàkk ji kon loolu mooy li ko ci dugal léegi nag li Cheikh Albani rahimahullah di wax ne jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ràññeeku gum am wutee ko yeneen jàkk yi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jox ay ngëneel julli ci jàkkaam ji kon jàkkaam ji am na ngëneel yu am yu bokk ak yu yeneen jàkk yi am léegi nag comme bàmmeelam bi mu ngi ci biir te bàmmeelam bi tam warul nekk lu ñuy jël di ko toxal fu la ñu yóbbu ko fa looloo tax ràññeeku googu bàmmeelu jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am suñ ko waxee ne kon jullee fa du baax nee na kon boobaa dañ koy toll léegi yeneen jàkk yi kon moom dafa am lu am lu yeneen jàkk yi amul looloo tax borom xam-xam yi dañuy istisna dañuy seette ne xabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir jàkk ji foofu noonu moom du dugg ci biir li ñu wax ci biir julli ci jàkk ju am bàmmeel ànd ak ne nag xabru bi ñu dugal ci biir bàmmeel bi du Yonent bi moo ko def moo ko santaane du saxaaba yee ko def du taabiyoon yee ko def waaye du borom xam-xam yee ko def itam waaye ab buur a ko def kon xam naa foofu la ñu taxawoon incha allahu taala lépp lu jub ci wax ji rek ci borom bi tabaraka wa taala la bàyyeekoo ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko mu sell lépp lu ci dëng itam ñu xam ne maa ngi xam-xam ak seytaan ak bakkan ci la bàyyeekoo ñu ngi ñaan yàlla mu jégal ñu njuumte yi hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira